ba tey rek mbokku site internet suñu live TV ki nga xamante ne nag moom mooy Seydi Gassama di njiital Amnesty International ma ngay dànkaafu bu baax nguuru Macky Sall ginnaaw bu ñu ne rek dafa dakkal connexion internet bi niki dimanche bi ñu génn waaye nag moom la mu daal di xam ne rek moo di ne ministre communication bi saytu nag wàllu xarala yu yees yi le fait que nag mu daal di couper yooyu les connexion rek du tax benn yoon rek ndaw ñi ku ci bëgg a filmer rek dina am leen loo xamante ne di nga ko ci filmer ba tax na nag jamono ji ma ngay ñaax bu baax gouvernement bu Macky Sall mu daal di bàyyi mbir mu nu mel ndax fii ci Sénégal rek dootuñ nangooti benn yoon ku leen daal di noot ba tey rek Seydi Gassama ma ngay wax ne ñaari at yi nga xamante ne nag moom lañ daan Ousmane Sonko bu fekkee nag lii moo tax jëwriñ du ñu dénk wàllu xarala yu wees yi daal di gàntal li nga xamante ne nag moom mooy connexion internet bi du nekk mbir moo xamante ne rek mbir muy indi solution la ndax solution bu ñu teg rek ndaw ñi dinañ indiwaat beneen solution ndax vidéo yaa ngi wër àdduna bi wërngal këpp ba tey rek njiital Amnesty International di Seydi Gassama nag ma ngay ñaax bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ñu faree ci nguur gi que ne ñu bàyyi yooyu les réseaux sociaux bu dul dara ñenn ci góorgóorlu yi ci la ñuy liggéey di ci daan seen doole waaye nag bu fekkee ne pour sécurité moo tax ñu def ko rek mel na ni sécurité boobu nag day daal di desandi ba tey nag moom mi ngi ko xam ne rek ci ab page Twitter am ñu fàttali leen kii di directeur exécutif Amnesty bu Sénégal ma ngay naqarlu bu baax manifestation yi nga xamante ne nag moo lëmbee réew mi wërngal këpp ba fukk ak juróom-ñeent ci doomu aadama rek ñàkk ci seen bakkan ci diiru ñetti fan moom nag ma ngay daal di rek jébbal njaal ay seen mbokk waaye nag di sàkku ci gouvernement bu Macky Sall rek mu deltuwaat ay ginnaaw ci mbir mu nu mel